allahuma salli ala man la tatanaha mafaqiruhu wa mazayaahu allazi iza takallama ru'yaka nuur yaxruju min bayni sanaya ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu sunu kilifa sunu sëriñ di sëriñ Sidi Muxtaar ibnu Cheikh bu Mouhamed Kunta di ko ziyaar di ko jox wàccuwaayam di ñaan yàlla dëgëral ko te kàttanal ko te yokk ay fanam ba mu mën a yeggali mission bi nga xamante ni ay maamam ak ay waajuram si lañ nekkoon. yàlla na ko yàlla nangu. ku dégg aay boobu nga xamante ni moom la ñu yëkkatee di sunu borom subxanahu wa taala wax ju muy wax ak góor yàlla yi lu tax mu wax ak ñoom mooy seen taxawaay mottali gu ñu mottali mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mottali gu ñu mottali mission saxaaba yi ak taabiina yi. mu mel ni ci góor yàlla yooyu noonu ku ñuy wax Cheikh bu Mouhamed Kunta al Maaruf bi Baay bu mënuñ ko cee génne parce que si la bokkoon. mu mel ni bokkoon na ci góor yàlla yu nga xamante ni kaanu ibadan bi taati li rabbihim fa nawmu bi leyli baa um bil munaajaat. bokkoon na ci góor yàlla yu nga xamante ni dañ doon jaayante nelawi guddi ak bànneex ngir dundal guddi yi ngir sàkku li nga xam ne mooy ngërmande seen borom subxanahu wa taala. mu mel ni moom Cheikh bu Mouhamed Kunta amoon na taxawaay bu rëy bu mu taxawoon ci islaam waaye taxaw ko ci société bi. si biir taxawaay boobu noonu moo waral mu génn def ay tukki ci goxi Sénégal yi ba dem dëkk buñ naan Cariak Saregeti dugg fa duggi bu rafet duggi boo xamante ni duggub tas islaam la waaye duggub sàkku ngërmaane boromam subhanahu wa taala la. mu ngi fa dem en 1942 di jamono yoo xamante ni ñu doon tukki ci di tas diine dañ doon xool gox yuñ daan dem ngir doy waar gu nga xamante ni yenn ci dëkk yi doyoon na ko waar ak jafe faa dugal diineel islaam. waaye moom Cheikh bu Mouhamed Kunta loolu ak lu muy metti yëpp muy jaayante ak bakkanam ba dugg dëkk boobu noonu di Cariak Saregeti waaye di tund Saalum yëpp fu nekk rek mu teg fa tànkam kàddoom yegg fa ba tey islaam di fa nooy ci barkeem moom Cheikh bu Mouhamed Kunta. Cheikh bu Mouhamed Kunta inna haadha al quran yahdi lillati hiya aqwam. mu xam ne alxuraan rek moom mooy yoon bu nga xamante ni doomu aadama bi si la mën a jaar pour mën a jub pour mën a tegu ci yoon. waaye mu xam ne laysa li sifaun xattun dawaun anfa min al quran. mu xam ne amul benn garab boo xamante ni te qulubul aarifin la uyunun tara ma la yura li nasirina waaye nag wa ajnihatun tatiiru bi xayri risin ila malakuti rabbil alamina. mu ne ñi nga xam ne mooy aarif billahi ak góor yàlla yi mu ne dañoo yor ay bët yoo xamante ni di gis loo xamante ni di yegg foo xamante ni ñun ñi nga xamante ni suñuy bët mënu fa yegg du fa jege waaye nag ñoom dañuy naaw te duñ yor ay laaf. fan la ñuy naaw jëm dañuy naaw dem sa seen
kanamu borom subhanahu wa taala. moom Cheikh bu Mouhamed Kunta tabax dëkk boobu noonu di Cariak ak yeneen i dëkk ñu mën see boole Daaru ak yeneen i dëkk yoo xamante ni tey islam ma ngi fay nooyi ngir moom, ngir mu def fa benn jàngale bu am solo. ban jàngale la fa def? xam ne man aasha ma allah taaba ayshuhu, waaye wa man aasha ma hawaau taala taysuhu. xam ne moom Cheikh bu Mouhamed Kunta nit ki fu mu dundee dund ànd ak yàlla, dund toroxlu si kanamu sunu borom subhanahu wa taala, dund ci lépp loo xamante ni neex na borom bi subhanahu wa taala, nee na kooku dund gu neex rek lay am. donte si àdduna dinañ gis ne day am ay jafe-jafe, waaye dina am dund goo xamante ni dund gu neex la si àdduna. moom moo daloon Cheikh bu Mouhamed Kunta. soo toogee sunu borom nga yëg imaan mooy nekk sa xol, te ku ne xam na lan mooy xalaawatul imaan. loolu moo tax sunu borom subhanahu wa taala tagg leen, parce que xalaawatul imaan gu nekkoon ci ñoom. mu ne képp koo xamante ni da nga dund topp sa bakkan, lu neex sa bakkan rek ngay def, nee na nga xam ne kat si jafe-jafe rek ngay dund ci àdduna. mooy ne di nga dund ci bànneex, lekk lu neex, def lu neex, waaye na nga xam ne bis soo tëddee sa kaw lal rek dara safatu la, parce que luñ naan imaan nekkul ci yow, luñ naan taqwallaa newul ci yow. kon moom Cheikh bu Mouhamed Kunta lii moo taxoon mu jógoon di liggéey, lii moo taxoon mu yàq ay nelawam, lii moo taxoon mu bàyyi lépp jàpp ci yoon bi nga xamante ni mooy yoonu boromam subhanahu wa taala. comme nu ma ko waxee léegi, moom Cheikh bu Mouhamed Kunta lenn rek moo ko ñoroon, muy dundal xol yi. ba si ñenn ñi sax dañ koy woowee sifaawul xulub, ku nga xam ne moom mooy saafara xol yi. parce que mutasawifuuna yi seen liggéey li muy rëy rëy yëpp benn cër rek moo leen ñor ci doomu aadama, moom mooy alxulub, mooy xol yi. te sunu borom subhanahu wa taala xol moo ko ñor ci doomu aadama. ala bi zikrillahi tatma innal xulub. sunu borom ne ñu jox ñu benn médicament, muy benn garab, nañu dee leen di zikkar rek seeni xol dal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na cër yi lu ñu bëri bëri yëpp, nee na benn cër rek lañ xam ne su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon, moom mooy xol. moom Cheikh bu Mouhamed Kunta tukki bu mu mës a tukki, fu mu mës a teg tànkam, defar xol yi moo ko taxoon jóg, moom baay bu Cheikh bu Mouhamed Kunta radiyallahu anhu. moo tax mu xam ne xol yi lu Ibnul Qayyim al Jawzi ne mu ne alxalbu kal ardi innama yey basu. nee na xol daal dafa mel ni comme suuf, day waw day tooy, day waw day tooy, du nooree suuf si day waw, du tawee mu tooy. mu ne lan mooy tooyal xol yi? kañ lay xol di waw? mu ne xol mu ngi waw su demee ba wéet ci tudd boromam, ci tawxiital boromam, ci li nga xamante ni moom mooy xam boromam, jàng boromam xam ko, waaye ci li nga xamante ni mooy ñaan boromam. Cheikh bu Mouhamed Kunta daara jum mës a samp zikr la ko sampee, tawxiid sunu borom la ko sampee, ñaan boromam la ko sampee. lépp lu mënta amit mu ngi ko amee ci ñaan boromam subhanahu wa taala. mu meeg mi dañoo dëgmal benn guddeem goo xamante ni c'est la ñuy fàttalikoo bés ba nga xamante ni ci la génnee woon àdduna. muy bés boo xamante ni bésu ñaanal ko la moom, en tant que moom nga xamante ni moom moo wuy ji boromam subhanahu wa taala. ñaanal ko boromam yàlla yeesal yërmandeem ak ngëneelam ci kawam. waaye suñ si noppee ak liggéey yi nga xam ne def na ko, njortu nañ ne yërmande sunu borom subhanahu wa taala mu ngi ci kawam. parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla daal
jaam daal na nekk si njortu boromam rek njortu nañ ne mu ngi ci yërmande sunu borom suñu paree ñaanal sunu bopp ñaanal réew mi ak tolluwaay ak xat-xat bu nga xam ne nekk na ci comme nu ko sëñ bi santaane di dénk nag njaboot gi ci ragal yàlla ak topp yàlla ak doyloo yàlla comme nu mu koy waxee waaye nag mu ngi dénk njaboot gi ne xam ne nag anniversaire bii nga xam ne ni moom la ñuy fàttaliku anniversaire de décès la mooy ku ñuy fàttaliku dafa génn àdduna ñu def ci lépp loo xamante ni luy méngoo la ak ragal yàlla ak taqwallah loolu rek lañ si amoon kàddu yoo xam ne moom la ñu sànni ci ndigalu sëñ bi lu ci gudd lu ci jub ñu xam ne sunu borom subhanahu wa taala la ak ndigal parce que al asrar tajri bil izn mbir yëpp day dox ci ndigal lu ci dëng it ñu xam ne suñu gàttu àlliwa la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bisimillah onon wandiraɓe fulɓe e haltoroɓe mi salmini on funnague hirnague amin ɗo jooɗi ɗo wiyete wuuro Baybou min jooɗi e app makko momin jakori Allah Sidi Makhtar Kounta kanko woni hande wasila makko woni wasila amen woni Sine Saloum woni Sénégal foof e jemmu Cheikhou Mouhamed hande noon kanko waɗante sadaka o jippinani hen alquran o janggani hen alquran Allah woni jafotoɗo Allah yurmo en yaafo en yen tawimo e aljani ɓuɗɗi moƴƴi aljannaji Cheikh Bou Sidi Makhtar Kounta ko goto ko woni Apo Baybou o liggima Kajoor o liggima Saloum Baybou wonanno Kajoor hoodere makko funta ɗo yaha Saloum jippinɗomo o Mam Gati huccita e mbaare si e Sambeli wiyamo nde hoodere ko hoodere mawɗo o arat ɗo o weli metti Baybou immi Kajoor ari Saloum o yehi Daaru o asi woyndu yimɓe na hen jara o waɗi gese yimɓe na hen ndema o waɗi galle o waɗi hen daara yimɓe na hen janga ko neɗɗo juulɗo ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo jokko enɗam Apo makko one woni Alhaji Sidi Makhtar Kounta woni hande wasilam min Sidi Ndaw fofam hande ko Alhaji Sidi Makhtar Kounta kala ko ala hen mimi ala hen kala ko renti min mina hen ko neɗɗo juulɗo ko neɗɗo moƴƴo o doni baye makko o doni famille makko huufimira e makko ala mbo acci Ceerno Saare Gati Tundu Saare Gati fof caggal hande ko Alhaji Sidi Makhtar Kounta haala maɓɓe ko Alhaji Sidi Makhtar Kounta liggey maɓɓe ko Alhaji Sidi Makhtar Kounta o roni noon saabu Baybou ko noon waduno e babira e maɓɓe fof huufi jokki en ɗam yiɗi hina walla saabu Allah e nela ɗum sa ala o ara walluma sa ala o okkuma tawi hen Mam Gati en e jibinaɓe ɗon e mawɓe yawtuɓe yoni ɓesgu Mam Gati kanko jaɓɓi Cheikhou Mouhamed kanko joƴinimo ɗon kanko heññorimo ɗon Alhaji Sidi Makhtar ari wi bisimillahi commencé liggey o machallah liggey o yooɗi aywa hande noon min ɗon jooɗi e galle makko e sal makko minen e taalibañ makko e ɓiɓɓe makko min jaralo Allah Allah woni moƴƴo Allah wat jaam Allah woni moƴƴo Allah yoto Alhaji Sidi Makhtar Kounta Allah sellinmo ha o waɗa ko yiɗi ko ha min ɗaɓɓa ko yiɗi ko min noon mi nani haala kono yo Allah wat jaam on jarama tubarkallah machallah mi weltima so haala ka feewi koto Allah soko boyne ha joni mine yarlo mine yaafo tubarkallah machallah bismillahi rahmani rahim assalamu aleykum mbokki l'islam ñu ngi leen nuyu kenn ku ci ne sa tur sa sant li ñu waroon wax yëpp ñaari siidi wax nañ ko bu bëri macha allah wax ji rafet na tegu na tegu ci kaw yoon Baybou nag bu wax ci moom yomb na lool ni mën naa am sax Kajoor miinuñu ko Saalum nag ñoo ko gën a xam ndax li mu dund Saalum dundu ko Kajoor waaye cosaanam dem Saalum lu ko waral mooy ni fii la ne woon Ndiass dafa demoon gànnaar jàngi mu ñëwee nag ñu jox ko jàkka ji fi muy jiite heure julli yi fii yaay ji woo ko mu ñëw mu ne ko déet bëgguma ko nii jiite fii Ndiassal baax na dem waaye dama bëgg nga génn ber sa saawu comme ni sa baay def waaye toog nag Ndiassane di jiite jàkka rek ba kañ loolu daal man ànduma ci
mu ne ko yaay mën na ko nag la ko mën a defee mën na ko defee rek yàlla dina def fekk tëpp ndigal woy jërëm dem toogi cëriyaat saaragati lépp lu mu soxla woon nag yàlla fekk na ko fa indil ko lépp nag daaraam jafewul taalibe yu musa am yëpp musul am taalibe bu yelwaan musul am benn taalibe yi muy am yëpp mooy dañ koy béyal jamonoy mbéy bu mbéy mi passé ñoo ngi ci alxuraan gi ci daara gi di jàng alxuraan atam bu ma jógee gànnaar boobu daara gi fekk naa fa juróom-ñeent fukki xale yi nga xam ni ñoom yëpp alxuraan gi seen alluwaay am na ci fanweer yi nga xam ne ñoom wàcc ne alxuraan fanweer yi nga xam ne wàcc ne alxuraan si bu ko jot bi meew waaye ci daara gi leen fekk ñi di jàng alxuraan kon nag loolu bokk na wante du muy def daara yi nag saaragati tund boobu yëpp bu ci nekk moo ko ubbi mooy Kër Omar muy Dàgga muy Faas muy Sélig muy Ndimbal gi ma tuddoon sànq muy Cere ak Séréer fekk jamono jooju sunu kilifa yooyu fa newoon jamono jooju dugguñ ci lislaam ñoom yëpp moo leen dugg ci lislaam muy Cariak di Sikaturu di dëkki kuur yëpp yàlla def nag ñoom yëpp alhamdulilah rabbil alamin tey dëkk bu nekk tey jàkkaa nga fa jumaa nga foofu kon nag tabaraka alhamdulilah Cheikh Mouhamed ko te lu muy yaatu nag bu ma toogee nag ni wax ne nii la def li ne def nag dafay am lu muy nurul waaye nag wa ma shahidnaa illaa bimaa alimnaa li ma si rek li ma gis rek laa mën a wax kon nag bu ngeen ma laajee nag bàyyi bu dundam fa woon lii la woon béy rek la mos a yaakaar bu ñu mos a béy ba nawet bi wàcc naar bi nga xam ne moo fa ne Jamil lañ ko doon wax moo daan indi baskilam ak camion bi ñetti fan yàlla muy peese gerte boppam rek ñetti fan camion bi day ñëw fi di roy di peese bu ñu ko tegee rek mu yóbbu ba mu ñetti fan boobu gerte moo daan am ay junni bëri la daan am te boobu machine yi nga gis ne amul woon koŋ-koŋ rek dañ ko daan defati yooyu jamono waaye teraanga ju ne xéwal gu nekk am na ko ci yooyu jamono kon nag dañ koy ñaanal rek yal na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram yàlla may ko àjjana gu kawe yàlla jàmbal ko ci àjjana gi gën a kawe ci àjjana yi njaboot gi nga xam ne tamit bàyyi na leen fii muy njabootam boppam bi ak njabootu yi nga xam ne tamit mooy njabootam sant naa leen gërëm naa leen maa ngi di ñaanal yàlla bu baax di samay kilifa yi fii nekk ak yi nga xam ne tamit fii nekk maa leen yilif déggal nañ ma mooy sama yi nga xam ne war nañ ma déggal ànd ak mantine àndina mu rafet bu ma fi jóge ba léegi sëkkuma leen seen lépp rafet na tegu na ci kaw yoon di ñaan nag yal na yàlla saxal loolu bés bi nag comme ni ko njaboot gi waxe li ñu saxal la ndaxte mooy ko waxoon ak ñoom mu ne nag gàmmu ngeen de waaye da ngeen gàmmuwaat loolu donc mooy ko yóbbee da ngeen gàmmuwaat nag Sëriñ Moxtaar karaw fii la toog di néegam ma fekk mu ne gàmmu ngeen ba pare mu ne waat warka la gàmmu gi neex na de waaye nag da ngeen gàmmuwaat de ma ne ko baax sax da ngeen gàmmuwaat incha allahu rabbi boobu ñun sax xel na wul ci affaire génne àdduna bi xalaatuñu loolu woon sax ba bés ba jotee ne leen doon xam ne nekkate lii ma waxoon ne da ngeen gàmmuwaat kon nag ñu ngi ci gàmmuwaat loolu lañ ko defal ku fi ñëw nag ci ndigalam nga ñëwee ku fi ñëw tamit ci kàddoom nga fi ñëwee ku la nag gannaaw lay féete woo nañ yëpp doom ju mujj rek ak bu ñu ko juree rek yëpp xam ne gaal kenn du manqué at bu nekk nga ne ren moo ëpp mbooloo incha allahu rabbi ñoo ngi ñaan yàlla nag yàlla defal leen ci tawfiq di nuyu suñu kilifa gi nag xam ne mooy xalifa général de Xaadiriya di Bekaay ak Bekaay Mambu ak Bekaay ñoom yëpp ñoo ngi leen nuyu ak Amu ak Mambu ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal yàlla may leen gudd fan yàlla sàmm leen laq leen fa yàq eggul bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam